gi jóge fii dem doxi samay soxla. tey jii lan ngay wax ñi wax naan da ngaa wér ak yu kenn xamul. mosuma wax kenn wér naa te kenn du taxaw ne wér naa dama doon publicité vidéo ne màggal ga laay dem ba léegi waxuma wér naa sama kanam rek lañ gis te man nag mooy loolu yàlla damaa teg nattuwaay damaa bëgg àdduna damay nekk di defaroo affaire yooyu peut-être loolu moo tax mais ba léegi wéruma maa ngi toog sur place wax dëgg yàlla yonent ba mënulu ma sama bopp dara fi ma toog lu ma def dañ ma koy defaral mënulu ma dara sama bopp. man parce que dama fi doon jaabante chaque jour dina seet si. gis ni yow feebar bi changé wu. su ma déggee ci internet bi nii da ngaa wér yoon la ma jaaraa fi xool ni sama malade ba moom. wér na xaar ma xooli nu mu. dëgg la yow loolu même sax bu ñu la waxee Fambaye wér na sax waroo ko mën a gëm parce que bi nga fi gëjee yàggul gis nga ma xanaa fekk mënul doon bi ñu ma gisee ma tegoon un mois mënu ma dem rek du jour au lendemain ma jeex tàkk rek ñu ne wér naa tamit bu fekkoon ne wér naa kon dama naan alhamdulilah rabbil alamin coono bi ma teg samay waajur coono bi ma teg sama rakk ji di ma utiliser kon dinaa jum taxaw dox ñëpp xam ne mën naa dox loolu fierté la si man te tamit xam naa ne ñëpp ñu ma bëgg ma wér dina leen neex. est-ce que am na ay sénégalais yu lay jàppale fii ci réew mi ak bitim réew. fii nii ci réew mi. ak kenn jàppale ma ci leen. millions yi doon dégg jot nga ko am na ñu la war a jël en charge ak yooyu fu mu toll. ah wax dëgg yàlla jënt ba de man ki ma jël en charge nee na ma dina ma jël en charge mais joxaguma dara. joxaguma dara wax dëgg yàlla mais dina ko def solu si ñoom. état ñoom tamit déposé naa sama kayit yëpp si ñoom maa ngi toog di yóbbu nañ ma principal entré woon naa fa bien génn fay nañu lépp tamit ñoo ma teg fii lekk naan lépp ñoo ma koy jox. sama waajur bu jigéen ñoom ba laa fi nekkal ak sama rakk bu góor. wax dëgg yàlla bi ma jógee woon Dagana noonu laa mel ba léegi dafa gën a yokk sax. dafa gën a yokk wax dëgg yàlla. te ku ma yaakaar naa ku doon wax wér naa wala wéruma su ma xoolee nii xanaa fenuma maa ngi nii ni ma meloon laa mel di wut ndimbal wax dëgg yàlla gënte ba bul yee ngi nii te ku ma ci dimbali ma wér laa bëgg ndax nga am 25 ans toog nii benn place dafa métti te ku ma dimbali ma jóg dem loolu laa gën a bëgg wax dëgg yàlla moo tax ñu naan dama wér ak wéruma nañ xam ne wéruma nañ xam ne wéruma dañ ma ñaanal yàlla ma wér wala ñuy jéem maa jàppale ma jóg dem dox sama soxla mais mosuma